أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi bàyyi xel seen jotaay Xidmatul Xadim seen mbokkum taalibe seen dongam moo leen di boole juróom baat yi yàlla boole mi baat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom mboolu jàmm deesu nañu beneen yoon ci seen jotaay Xidmatul Xadim di nuyu ak ziyaara suñu sëriñ si nga xam ne ñoo ne ci daara ji di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax noonu la ñuy ziyaara ak màggal suñu sëriñ Cheikh Mountakha suñu borom doolee guddal fanam te yokk wér noonu lañ koy ñaanee Cheikh Amdi Khady suñu borom doolee guddal fanam te yokk wér bokk yi bàyyi xel suñu téere bi ñu nekk di suñu téere bi nga xam ci la nekk di Masaalikul Jinaan suñu jataay bennu wees suñu jataay bee ñu weesu noo ngi woon ci faslu bi nga xam ni mooy jàngale àdduna jotoon nañu ko jël ba tollu woon ci taxawoon ci ama xaraamuha fatadun asabun wa sadidun xirmaani aydan wa xijaab foofu lañu tegoon suñu baaraam war ko doore tey jii ci ñu ngi jéggul nag dañoo xaw a soj te ko noo ngi war a doore ci wa subhatuha xitaabun fil qiyaami wa zulmaatun wa xisaamun wa malaam aqsul xalaaliha tafaqquran xisaab wa aqsuhu takaaburun adan iqaab mooy yi nga xam ne ay subahaat lañu xam nga keroog dañu la doon leeral ni la ngir bunt bi wala taqaloo mooy ki nga xam ne dafay jëfandikoo lu ñu xaraamal ci àdduna loolee day waral saa boroom dàq ko ba du bokk ci jaam ñi liggéeyal yàlla daf koy xañ ak topp ñu waxal la ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naa la man akalal xaraama xaza allahu ahaba aw kariha mooy ki nga xam ne dafay jëfandikoo lu xaraam faaw moom mooy yàlla su ko neexee ak su ko naqare looloo tax mu ne woon kii mooy yàlla di jëfandikoo lu xaraam ci àddina kookee saa boroom da koy xañ topp su fexe woon sax nag ba ni day jëfuk topp itam saa boroom da koy xañ ak nangu da koy xañ ak nangu ci àdduna waaye xañ ko itam ak nangu ci topp yàlla loolu yi mbokk yi moo tax lu xaraam di jëfandikoo lu xaraam loo xam ne suñu boroom moo ko xaraamal ci àdduna loolu lay waral bokk na ci ñi nga xam sax bu ñu ñaanee yàlla yi sax nag saa boroom du ko nangu mooy kuy jëfandikoo lu xaraam bokk yi kon di ëpp solo te gën lool mooy fexe ba lépp lu jàmm bi di jëf rek ak lu muy jëfandikoo rek mu peg ko xool ko bu baax a baax ba xam ne lii de lu dagan la mu jëfandikoo ko waaye tamit mooy tëndikoo waaye mooy yàlla loolu mooy tax boo ñaanee sa borom man koo nangu te suñu borom du la dàkku waaye képp ko xam safaan bala mooy da ngay jëfandikoo lu xaraam loolu de su la yërmande yàlla dabaatalu ginnaaw boo faatoo mën na la ca mbugal loolu ca bind bee la bokkoon insha allahu taala su ko defee dañ la ko bëgg a leeral la rek ngir nga mën koo takkaale ak jotaay bi ngir ni bayit yi lañu xaw a jàppandoo ndax tey ci fi ñu war a tàmbalee mooy subahaat yi mooy yi nga xam ni ay lënt lañu nga xam dafa lënt xam nga li xaram leer na li dagan leer waaye da ci am ci diggante bi yoo xam ne ay subahaat lañu ay lënt lañu moo tax mën naa la wa subahaatuha ay lëntam nag moom àdduna itaabun ak yaraanga la fil xiyaami ca yowma xiyaam zulumaatin ak ay lëndëm wa xisaamun ak yaay xastante wa malaam ak yeddeel mu ni yi lënt ci àdduna nee na lënt mooy maanaam soo ko xoolee ci wet maanaam daf lay nuru lu leew maanaam lu dagan la lay nuru soo ko xoolee ci wet itam nuru la loo xam ni lu ñàkk leew la maanaam lu xaram daal lu dagan lu ñàkk dagan
loolu la ñuy wax lu lënt maanaam mënoo dogu ni lii dagan na waaye mënoo dogu ni lii lu xaraam la mënoo cee dogu daal mënoo cee am yaqin ni lii daa lew waaye nga am yaqin ni lii moom du lu lew nga xam ne ci diggante bi la nekk wala mu nekk sax loo xam ni maanaam da ci am borom xam-xam yoo xam ni ci masalan am masala moo xam ni sa borom xam-xam dañ ni lii dafa dagan borom xam-xam yeneen taxaw ni déedéet lii de daa xaraam lii daganul dafa xaraam nga loolu da ci bokk ci yenn masala yoo xam ne yooyu dañoo lënd loolu nag su fekkente ni ki nga xam ne daf koy jëfandikoo ci àdduna te wattandikuwu ko lam koy jural ëllëg yow mal xiyaam mooy yaraanga keroog bi su pénc ma yaraanga la lay jural bi maanaam xuloo la fay nekke ak di xastante ak tey di fa dikkee loo xam ni luñ koy yedda la rek ndax kat dees na ko fa teewal di ko laaj mu mujj nag xëy na mer jàpp ko mu xuloo di jaam gàcce ak yaraanga loolu la koy yóbbee rek ëllëg mal xiyaam ndax daf koo peegu woon daf ko wattandiku woon yu lënt yooyu daf ko daan jëfandikoo kon lu mat a wattandiku la mu ne asul xalaaliha jaal jàpp aji daganam nag tafaaquran ngir ëpp lënte maanaam ci damoo maanaam di puukaréewunte rek la ca jublu xisaabun loolee day dafay waral ak regle ëllëg yomal xiyaam wa axsuhu akuk jàppam takasuran ngir ëpp lënte ëppalante rek jàppaat na ngir ëppalante rek xeqaabun loolee dem bëgg la lay yóbbee xaadal ëllëg wax na ba am solo fii mu ni ki nga xam ne dafay fàggu lu lew ci àddina waaye li tax mu koy fàggu mooy damu rek tax mu di ko fàggu maanaam di damu ci alalam ak di ca puukaréewu ak di ëpplanteeg boroom alal yi nga xam ne li ko tax doon fàggu lu lew puukaranteeg ndamu ak ëpplanteeg boroom xam-xam yi ëpplanteeg boroom alal yi loolaa ko taxoon di fàggalu lew waaye wut ca ngërëmal sa boroom taxawoon kookee la wax ni lan koy jural mooy mbugalum sa boroom ëllëg niki noonu itam dana ko jural ak regle gu taratar ndax alal jooju yi mu fàgg muy lu lew mënoon na caa am ngërëmal yàlla mënoon na caa sellal yéenim waaye nag moom mi nga xam moo ko fàggoon li ko taxoonu jóg mooy am alal ga du yóbbi ko mu cay ndamoo ko tiitaru ak ëpp lunteeg borom alal ja loolu képp ko tax a jóg loolu nag mbugal lay waral ak regle bu tar ci digganteem ak boromam ndax benn dërëm bu ci nekk suñu borom dana la taxawal nga leeral foo ko fàggoo ba noppi noo ko amee la lay jëkk a laaj gannaaw buñ la laajee ba nga leeral na nga ko amee ba noppi itam ñu jàll la ci deuxième étape bi mooy bi nga ko amee ba noppi foo ko sànk mooy foo ko dugal nga di ko leeral benn par benn kon ndeyam nag fàggu nga loo xam ne lu lew la jëf ca lu lay may ngërëmal yàlla sàkku ca ngërëmal yàlla te bañ caa sàkku puukërante ak ngistal ak ëppulante loolu la bëgg mooy maanaam bayit moomu wa ahsuhu akuk yàppam moom àddina ba tey ci àddina lay wax li sahwatin ngir bànneexu bakkan xisaabun wala xisaabu ak regle la odal ëllëg wa xabsun akuk tëj mooy ak tëj maanaam tëj mooy manes na la tii di laaj fii ca moom laa tartaaboo bul ko sikk sàkka nii lay amee mu ni ki nga xam ni maanaam daa fàggoo alal ju lew waaye bi nga ko fàggoo yi ba pare wut ca ngërëmal yàlla taxu koo jóg waaye daa fàggoo alal ju lew waaye nag jëfandikoo ko rekk ci bànneexu bakkanam dong nga ko taxoon di fàggoo alal ju lew muy ca yàlla sax nag moom wax dëgg waaye nag daa topp bakkanam rekk nag li neex bakkanam képp la topp muy fàggoo alal ju lew kooku la wax ni li muy waral dafay waral ak laaj gu taratar ci digganteem ak boroomam akuk tëj maanaam tëj ci mooy taxawal la ngay leeral alal ja foo nga ko jëlee foo ko dépassé ak yacaaje doonte sax nag moom mii fàggu alal ji lew jii dëgg-dëgg sax nag jëfandikoo ko ci lu xaraam waaye nag daf koo jëfandikoo ci bànneexu bakkanam nga xam ni sax aggul sax ci mooy yàlla waaye nag bànneexu bakkan donc ci la ko jëfandikoo nga xam ni aggul sax nag ci mooy yàlla waaye da caa gàttañ lu ci aw yiwu bare bare woo xam ne war na ko caa fekk ndax saa borom mi ko mayum xel ba mu xàmmee lu lew may ko kattan gu mu ko mën a fàggoo ba mu am ko kon day war na caa ges suñu borom mu jëf ci loo xam ne daf koy may ngërëmal saa borom bañ cee jëf loo xam ni bànneex dong koy yëkki tax a jóg léegi nag kon su boobaa
borom bi subhanahu wa taala daf koy teewal laaj ko alal ji foo ko fàggoo noo def ba am ko gannaaw bi nga ko amee itam fan nga ko dugal. am na ci itam loo xam ni des na ko ci génne ci diggante boobu mooy li ñuy wax settee moo la arab di wax settee ku amoon tey gan di ko teral te saa borom dong tax maanaam ma seet ci woon Sëñ Moustapha mu di ma defal ay xeeti bernde lu mu bari soo liggéey itam kenn du ko laaj Sëñ Moustapha di ko gëstu naa ko lii da nga ko defoon ci bànneex bakkan loolu day dagan lool. niki noonu itam bis boo xam ni maanaam bis la boo xam dañ caa santaane ko ca yaatal bernde lu mel ni benn bisub tam xarit ca la bokk wala lu mel ni bisub tabaski ca la bokk wala lu mel ni bisub korite ca la bokk yooyu ay bis la yoo xam ni ay bisi ngi mbégte la loo ca def ci alal ju lew su boobaa lu mu bari itam su ëllëgee yow mal xiyam kenn du ko luñutu kenn du ko seet ndax dugg ci teral gan teral sa njaboot da lu mel ni itam la nga dundale sa njaboot tam ci alal ju lew itam la nga koy dundee la ngay dundee ak sa njaboot ak say mbokk ak say andi jàmm loolu lañ cay dundee tamit alal ju lew ak lu mu bari loolu soo liggéey kenn du ko seet waaw day dugg ci yu dagan yi ki nga xam ne kon dafa fàggalu lew waaye nag ci bakkanam képp la ko jëmee ci bànneexu bakkanam dong la ko jëmee kooku la ñuy wax ni soo liggéey dana ko jural ay laaj kon génneel yee ñu ca settee rek nga xam ne yàggu sax nag ci ak mooy yàlla waaye nag daa gàttañ lu rek ci lu koy mooy ngërëmal sa borom ndax alal joojum fàggu dëgg nag bu ko xoolee mënoon na ci yéene am ci ngërëmal sa borom te bañ caa jublu loo xam ne day neex bakkanam képp dong mi ngi noonu wax suha akuk jàppam ba tey day wéy de wax suha akuk jàppam ixtiyaatan ngir lintu maanaam ngir ixtiyaatan maanaam yi mu amee mooy am lu lew loo xam ne dana ca mën a sukkandiku ngir mën a taxaw ci ay farataam ak ay sunnaam ak ay mamdubaatam ak yu demee noonu naafil man caa naafilaak yi ca tege aw taatu fan wala ñeewante alal wara ci mbindeef yi aw taatu fan bàyyil xel loolu aw taafu fan wala fegu anhum wërif mbindeef yi li yaslamu ngir mu mën a mucc dina ngir mu mën a mucc minu ci mbindeef yi wa yaslama tamuy mucc wala nga ne wala mu mucc doxoo ñeel ko diinun diineem kooku day loxoo ñeel na ko xayrun aw yiw sawaabun ak yoolu réeréy os na nga jàpp loo ñeel ko wax ji mu wax ju am solo la fi lay doog a accès ci fàggu alal ju lew ci fi mu ko war a jëme loolu mat naa jàpp xel li ko war a tax a jóg mooy fàggu alal ju lew ak itam su ko amee fa mu ko war a def ngir màngee ci aw yiwu bari woo xam ne du dog ak tuyaaba ju réeréy ëllëg yowmal xiyaam am dina ko amal fii tuyaaba am ko fële tuyaaba nga xam ne ki mu ci bëgg a jëkk tudd mooy kiy fàggu alal ju lew ngir fàggandiku ba mën a taxawee boppam ci li ko yàlla sant taxaw ci ay farataam taxaw ci ay sunnaam ak lu mel ni naafila yi te lu wóoroon ko ni su am woon alal ju lew ji muy dundee dana gàllankooru lool ci àdduna nga xam ne ak topp yàlla mën naa gàllankooru na mu war na taxawee dëgg ci ay farataam ak i sunnaam ak i naafilaam loolee mën naa am du ko mën mu ni nag kon naa fàggu ci alal ju lew ba mën a am lu ma doy man caa doylu man caa jublu ci li ma yàlla sant muy ay asaka yaak yooyu ca farata ya la bokk nga xam ni kooku loolu yi mu def dana ca amee ngërëmal yàlla te itam dana ca amee yiwu baree bari niki noonu itam ki nga xam ni dani waaw man de dama bëgg fàggu alal ju lew ngir di ci dimbali jaam ñi ku ci am xaajo ma dimbali la ngir yàlla rek tax wala mu ni damay fàggu ji lu lew de ngir lan fegu ci nit ñi lan lu tax mooy mucc ci laaj ngir ne damay fàggu ji lew am lu ma doy loo xam ne du ma sonal kenn tey du ma lor kenn danaa am lu ma doy sëkk ba du ma soxlawoo kenn di taxaw ci buntam di ko laaj ba su ma joxul ma jug di ko ŋàññi baa ma di ko xas déedéet waaye dama bëgg am lu lew ngir mucc ngir fegu mucc ci nit ñi waaye mucc tamit ci maanaam mucc ci sama ayu lamañ mucc ci sama ay loxo maanaam di tàllal ak a laaj ñoom itam ma mucc ci seeni làmmañ itam mucc tamit ci seen ay loxo loolu yépp fàggu mën na koo waral su ko defee sama diine mucc mu ni su fekkente ni jàmm bi lii moo tax nit ki jóg di fàggu ji lu lew kon dana ci amee yiw rëy tey dina ci am tuyaaba ju sakkan
sëñ bi tekki ni sumal kafaa u topp am lu doy yam te kepp haahuna file de afdalu moo gën min faqari ci ak ñàkk daanoogul de wa min inan ak ci koomlu woomlu loo mooy am lu bare bari li daf xima ngir fekk la nga xam ni yain dana gaar maanaam dana wàcc moom rek mooy dana gaar mu ni sëriñ bi nee na am loo xam ni dana doy sëkk yam képp ci say xaajo nee na loolu de moo gën ak ñàkk te itam moo gën am lu bare bari lu hëpp say xaajo bi maanaa am loo xam ni dana la doy sëkk yam képp nag ci la ngay aajowoo nee na loolu de moo gën fuuf nga ñàkkoon ba xamuloo dara wala nga am lu bare bari loo xam ne ëpp na say xaajo ndax ku saa borom jox loo xam ne day ëpp na say aajo lu lay musal day kon mooy nga jël sa xalal joojee di ko dellawaat ci jaam yàlla yi loola mooy tax nga mucc ci ngaañ yi nga xam ne mooy soso ci alal waaye soo ko téye rek mën naa doon sa ngaañ kon li gën a wóor te gën a dëgër mooy ñaan saa borom mu defal la am koom mu doy moo xam dana doy yam képp ci say aajo ni yonte bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaanale xeetam wi doon ñaanal xeetam wi dafa doon wax ne allahumma ij'alir rizqa ummata muhammad kaffufa yow yàlla nga def wërsëgu xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon loo xam ne day doy yam ci jaam ñi képp du yiis du xëpp te xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li gën ci aw xeetam la leen di ñaanal loolu moo tax lu am solo la tey daf leen a ñaanal nu am loo xam ne daf leen di doy sëkk te yam ca bu ñu ñàkk bu ñu am loo xam ne day bare bari bu ëpp seen aajo ndax loolu mën na laa yóbbe beew lu amee lépp sa aajo rek boo ci jëfandikoo rek jëfandikoo ci loo xam ni awale nga ko fay sa borom santaane ko awale sa borom santaane moom mën nga am ngërëmal yàlla waaye nag soo ko téyee rek mën na ci am daan yàlla wa saahibul xinaayi woroomum koom in yakun ndeem nekk na day zakura wala zakuran di ab santaakoon yafuuqu dana kawe ala sifaaqatin ci boroomu ñàkk kaana nekk na saboor di muñaakoon masha Allah mu ni boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ki nga xam ne dafa am lu bare bari te sant yàlla ci xamam googi di ko xawale fa saa boroom santaane ak ki nga xam ni saa boroom daf koo tegu ñàkk mu ñàkkam googu ñoom ñaar kan moo ci gën a kawe daraja dañ leen di tuddee al fuqaraa u saabiruuna ak al aniyaa u zaakiriina ñoom ñaar ñi kan moo ci gën a maandu ki nga xam ni boroom xam-xam yi dañoo wax ni ki nga xam ni saa boroom daf koo jox alal ju baree bari mu sant ca yàlla te di ca def la ko saa borom sant ci xalalam joojee dañu wax ni kooku mooy ki gën a màgg kooku ëpp daraja ci ki nga xam ni dafa ñàkk te muñ kat nag gis nga darajaam na mu toll ci suñu borom subhaanahu wa taala sax dafa wax ni inna allaha maa sabirin loolu day na daraja yàllaa gi ànd ak ñi nga xam ne way muñi lañu rawante na ñi nga xam ne bu ñàkkee ba pare sax dañuy muñ te yàlla tax mu ni li gën a màgg mooy ñi yàlla jox teraanga ju bare bari ñu sant ca yàlla di ca def la leen yàlla sant di ca watandiku kon ñoo ñoo gën a màgg mu ni kun nga nekk la daa anzi fasak jàpp xuutan ab dund minha ci àdduna wi zamanin ci jëpp jamono mislaman kem ka nga xam ni yub taru def na ko loroloo lil mayiti ngir lekk medd waka musaafirin wala niki aji tukki gharibin joj aji tumuranke zujjina tëjees na ko fiiha ci àdduna wala tas ko bul pakkarñi maanaam bul jàmbat maa ngi jéglu albala musiba ya wal mihana ak coona ya is ngir kadaratuha ay nëx-nëxam bëri daa jàppaloo moo tax bu ko waxe noonu ka faqarin niki ñàkk
wa maradin ak tawat wa kullu ma ak lépp loo xam ni arada gaar na minar rasiyaati ci way wàcc yi mooy jafe-jafe yi nga xam ni yu bon lañu yoo xam ne dafay gaar awil mulimaati wala sax ci xew-xew yi nga xam ni ñooy aji wàcc awil balaa yi wala sax ca balaaya mu misaal kal juu'i niki ab xiif wa day'i ak xat-xat wa kaddaraa'i ak niki lor fa innahu mi ngi gudd de ndaka moom day ñu yi ma la wax yépp daal lu ci mën a doon ni'matu sil jalaali xéewalu saa boroom la alal ibaadi ci jaam ñi xaaluhu wax na ko alyadaali ahmad alyadaali xam naa boo moytu dañ koy bàyyi ba desuwaat de ndax xam naa ni sakkan na de bu bëggee fii dina gudd de waxool ñaata minute la ñu amagul sax waaw naa sakkan de minute yi bari na de xamul ba xam waaw léegi tegal sa baaraam foofu incha allah bu ñëwee bu ñu desuwaatee firil la ko incha allah firil nañ ko nii waaye daa laaj ak sara incha allahu taala tegal sa baaraam foofu bu fa lay gën a yaatoo ci kàttan yàlla mën noom ñi ngi jégalu borom xam-xam yépp te di leen tuubal bu baax a baax a baax a baax lépp luñ ci gis ci lu mat a jubbanti nu xam ne ab dong ngay wax xam-xamam néew na fa xalqa saaxa bëgg ak kii rek mu ci yóbbe waaye du xam-xam bi su ko dee ñu jégalu baax wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh